Kifna TV moom mi nekk ci suñu kanam nekk ci suñu xol yi ba nekkal ñu fu ñu nekkul Kifna TV Sénégal. ayca asalaamaaleykum ginnaaw bi ñu sant yàlla jullit sang-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam may sant sama ñaari waajur di sant ki ma sopp lool muy Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu waaye di ziar kilifa diine ak kilifa aada yi fi nekk yàlla bàyyi leen fi waaye ba tey du ñu fàtte di ziar kilifa diine ak kilifa aada yi ñu woon ginnaaw yàlla tas ñu ci seen i barke waaye ba tey du ñu fàtte di ñaanal ñi nga xam ne dañoo dëdd woon ñu ginnaaw yàlla na leen yàlla yërëm te xare leen àjjana waaye ba tey duñu fàtte ñu feebar tëdd ci lalu hôpital yi yàlla yëkkati leen ba ñu delluwaat seeni sago waaye duñu fàtte ñu caabi féete ginnaaw ci société bi lañ bokk yàlla may leen ñu am liberté ba dellusiwaat ci société bi waaye ñu ngi ziar ñëpp di kontaane ñëpp di wax ne nag tey duñu fàtte di ziar suñu téléspectateurs yi nga xamante ne mercredi bu nekk dañuy xaar ci émission bi nga xamante ne mooy tolluwaay jamono di actualité bi nga xamante ne nee naa la saa su nekk ci actualité la ñuy dox di ñaanal ñëpp jàmm di wax ne rek ba tey maa ngi ziar sama caméraman bi technicien bi ba du ma ko fàttee waaye DJ Ela du ma ko fàttee moom it maa ngi koy ziar bu baax a baax di ziar samay xarit samay am di jàmm di ziar ñi nga xam ne saa su nekk nee naa la ñoo doon toogandoo fii di def émission ndeysaan waaye tey kenn ku si nekk xëy na dafa am yitte moo tax ñëwuñu ma leen di ñaanal rek ñoom it ñu dellu si waat ci seen i sago ba ñëwaat ñu toogaat fii delluwaat ci suñu émission bi nga xamante ni tolluwaay jamono di wax ne nag na mën a mamati bu baax a baax borom jonge borom cuuraay yeeg yu baax yi xeetu baax yi tey manqué na ma waaye foofu laay ziyaare moom tamit mam Astou ndeysaan moom mu nekk koo xam ne mooy borom kaa yi moom xam nga saa yu ñëwee rek ay kaa la ñuy indil moo tax dañ may manqué su ma leen gisul waaye ba tey rek ñuy ñëw ci li nga xamante ne mooy suñu thème bi nga xamante ne tey moom la ñuy waxtaane waaye balaa ñoo dugg ci thème bi rek dañuy dugg ci li nga xamante ne nee naa la àddina bi léegi Sénégal léegi violence bi ëpp na gis nañ ne fi mu nekk nii dëkk bi metti na booy génn sa xel du dal fépp foo mën a dem sa xel du dal ndax li nga xamante ne moo xew ci dëkk bi agresseurs yi sonal nañu nit ñi léegi ñi nga xam ne ay jigéen lañu dañuy di yeewu 4 heures du matin nekk ci dëkk bi di wuti lu ñu am yóbbul ko seeni njaboot bu demee ba nga xam ne ay magumi jëmm ñoo xam ne ay kilifa lañu nga gis xale bu tuuti boo xam ne day ñëw agressé ko ba pare di ko sàkku mu nekk lu ñaaw loo xamante ne ñu jot ci ay cas yoo xamante ne mu nekk cas yu doy waar yoo xamante ne nee naa la nit ñi war nañoo seetaat seen bopp lépp nag nee naa la li koy indi mooy ñàkk diine rek nit ki soo amul diine amoo dara moo tax nit chaque jour dañ laa war a yar nga am éducation boo xam ne éducation de base la ba nga xamante ne am na loo xamante ne doo ko sañ a def ndax xam nga kilifa goo xamante ne mun na laa jur wala nga nekk maamam nga ñëw agressé ko fekkoo ci moom dara wala nga jël la mu yor ba pare di ko sàkku mu nekk lu ñaaw mu nekk loo xamante ne nit ñi dañ koy méttitloo di wax ne rek nañu seetaat suñu bopp jeunes yi uti loo xamante ne lu ñu am bàyyi agresseur bi agressé bi ndax agressé bi métti na di wax ne léegi nit ñi seen fiti dalul xale yi suñu xëyee jàngi balaa ñoo wàcc sa xel du dal suñu njaboot yi sa fit day dem ndax day dem ba nga xamante ne ñeme woo sax léegi yónni sa doom ci boutique bi mu nekk lu métti kon nit ñi nañu seetaat seen bopp te xam ne àddina bi nag fi mu nekk nii nag jaratul dara boo xëyee boo amul sax loo jaay nga jël sa café Touba daal di koy defar ba mu neex teg ko di jaay kaas fukki dërëm su la ci nit ñi xamee bu yàggee di nga ci am dara am na ñoo xam ne ataay lañ doon jaay Sénégal dem nañ ba réussir ci ba am ci loo xamante ne tey bu dañ naan étage bi lu mu doon liggéey ñu ne café la doon jaay wërsëg fu nekk lay jóge suñu papa jàll picc ndam si yàlla si picc la daan jaay tey dem na ba am ay entreprise yoo xam ne ay nit ñu ngi ciy liggéey ay doomam ñu ngi ciy tedd am ay entreprise yoo xam ne tey ay doomam ñu ngi ko ubbi lan moo leen ko may ci picc bu mu commencé woon ngay gàddu kees si jaay picc moo tax nit looy liggéey rek mu nekk lu barkeel nañu seetaat lu ñuy def te xam ne ñaq jëriñu moo gën jël xëyoo wàccoo jàpp bu événement amee nit ñi ñemetuñ dem meeting nit ñi dem ñemetuñ dem stade nit ñi dem ñemetuñu seetaan football léegi football baa ngi ne nawetaan yi aj nañ ko bëre yi kenn mënatu la dem bëre bu am su jeexee dootoo amati fitu génn bu bëre amee da nga obligé ñëw toog sa kër bañ a génn mu nekk lu metti loo xamante nit ñaa ngi koy dund loolu lu ndaw la woon rek loo xam ne dama ko doon wax rek nit ñi bàyyiwaat xel ci seen bopp jéem a aar seen jaboot gën a ut
sécurité seen bopp parce que léegi dëkk bi wóoru barki dem boo njaay sama koñ ndeysaan am na maire boo xamante ne dañ ko fekk këram toon ni kër gi yëpp ba mu set salon baak lépp xaw ma la noo yeew waa kër ga xaw ma lan lañ leen def sàcc yi daal dugg nañ fa jël bagage yëpp ma koy massaw bu baax ma dëkk ak moom bokk ak moom benn koñ mu nekk lu metti loo xam ne lu diis mu nekk loo xamante ne metti na daal metti na ñi nga xamante ne nag ñoo ŋànk réew mi ñi nga xam ne ñoo jiite communes yi nañu dimbali ci lumière dimbali ñu ci sécurité boo xamante ne tey ji quartier yi ngay dëkk di nga am sécurité mais quartier yi amatul sécurité bëccëg sax da ngay obligé tëj sa buntu kër tëj sa appartement mu nekk lu metti bu demee ba nga xamante ne yow da ngay nekk sa biir kër mel ni ku nekk si prison mu nekk loo xamante ne lu metti la parce que boo ko defal doo nekk ci jàmm kon ñi nga xam ne ñoo ŋànk réew mi ne nekk ci njiitu communes yi nañ ñu jàppale defar ay lampe ci communes yi ñu am lumière ku ci mel ne unité 4 gi ma dëkk fii ci Kër Massar wax dëgg yàlla nekk na unité bu quartier boo xamante ne lëndëm na nañ ñu ci dimbale loolu nag mu nekkoon loo xamante ne parenthèse bu ndaw la rek bu ma doon dugg xam naa après damay dugg ci sama thème bi nga xam ne moom laa indi tey nee naa leen man day daat saa su nekk actualité lay waxtaane waaye damay waxtaane li nga xamante ne ñu bëri ñu ngi koy ñaxtu mu nekk lu metti mu nekk lu diis suñu demee ba suñu société bi léegi ñu nekk si jamono joo xam ne léegi maanaam handicapé yi tey si handicapé yi laay ñëw handicapé yi nga xamante ne yaakaar na nit soo nekkee handicapé rek waratoo bokk ci société bi waruñu laa takk waruñu la jël si yoonu société yi waruñu la sant dara loo xamante ne rek nit war na ko def mais handicap lan la handicap du cër handicap xel la am na ñoo xamante ne ñoom ay handicap mental lañu yor ñi nga xamante ne seen xel yi ñoo gën a handicapé te ñu ngi ci biir dëkk bi di def lu leen neex lan moo tax handicapé yi duñ leen boole ci réew mi lan moo tax handicapé yi duñ leen boole ci société bi ci la ñu bokk dañoo war a am borom kër su dee jigéen dañoo war a am borom kër dañoo war a am doom yi nga xamante ne ñii dul handicap dañ koy jur muy président yi wala wuy sëriñ yi handicap yi dañ leen war a jur te li leen koy may mooy seen borom kër yi nga xamante ne dañoo nekk ak ñoom lu tax ñu ne rek kii handicapé la handicapé rek moo ko mën a takk déedéet handicapé rek moo ko mën a takk déedéet ki dul handicap mën na takk handicap ki dul handicap mën na takk handicap waaye ñu dellu ba tey ci société yi nga xamante ne tey dañuy yor ay société ñi nga xamante ne dañoo yor seen entreprise nañuy sóoraale ñi nga xamante ne mënuñu yéeg escalier ndax handicap boo xam ne handicap bu tànk la mënul yéeg escalier ci pousse-pousse lay toog kon yow mi nga xam ne da nga ubbi sa entreprise di liggéey yow mi nga xamante ne da nga ubbi sa société di ut ay employé boole leen ci ni nga leen di boole mooy utal leen foo xamee espace bi nga xamante ne ñoom tey bu ñu waree dugg foofu duñu sonn tey bu jëyee amee maara day taali képp koo xamante ne am nga ñaari tànk war faa mën a jaar ba génn ñoom ñu am foo xamante ne dinañ am sécurité boo xamante ne dinañ fa mën a jaar ba génn ndaxte bu tey ji ki nga xamante ne handicap la mënul yéeg escalier bu dee dafa yor béyki sax di dox tey nga bureau am nekk foo xam ne escalier la maara day taal nañuy sóoraale bu jëyee amee nañ leen defaral foo xamante ne tey jii maanaam bu nu nekkee foofu sax maanaam bu dara amee mën nañ fa nekk 1 heure de temps boo xamante ne ñoom duñu am benn danger ba nga xamante ne li leen di sauver dina ñëw sauver leen mais su fekkee dañ leen utal foo xamante ne tey fi ñu nekk ñoom mënuñu sauver seen bopp amuñu lu leen sauver te dañ fay nekk boo xamante ne day metti si ñoom ba nga xamante ne mën na leen indil ay gàllankoor loolu nañ leen ko sóoraale handicapé yi ci ñun lañu bokk nañu xam ne ci ñun lañu bokk kon nañ leen di sóoraale bu baax nee naa leen handicapé yi du handicapé cër mooy handicap cër du handicap bi nga xamante ne moo gën a yées mooy bi nga xamante ne mentalité la handicap boobu moo gën a yées ki nga xamante ne dafa tiim nit jël tuñam sex ko màtt ko ba muy lang xanaa kookoo gën a nekk handicap ki nga xamante ne dafay jël wujjam tàngal ndox ba mu tàng mu sotti ko xanaa kon kooku handicap boobu moo gën a yées ki nga xam ne fiir yóbbee na ko ba mu jël baraada ndox mu tàng wala tàngal dëwlin ba mu sens mu fekk borom këram tëdd mu sotti ko kookoo gën a nekk handicap ñooy handicap yi mais ñi nga xam ne danoo nekk handicap wu cër muy gumba muy nga xam ne sa tànk munoo dox kooku du handicap kon nañu jël ñooñu boole leen ci société bi te xam ne ci société bi lañ bokk am na ñoo xam ne ci société bi lañ bokk nan leen boole ci société bi parce que buñ leen beddee rek dina leen indi loo xamante ne maara day taal parce que bedd nit baaxul dafa mel ne nit ki nga xamante ne dafa nekk ci kër amul tekkiwul dara amam demeewul noonu nee naa la saa su nekk suñuy waxtaan duñ ko ci boole bu ñuy xelli ataay sax bu fekkee ne day na la wala mu nekk ci néegam kenn du ko xelli bu fekkee ne dañuy réunion famille kenn du ko woo lu tax duñ ko woo parce que amul
am nag yàlla moo koy joxe kon maanaam mentalité yooyu ñi ko am ñoo yor handicap mentalité yi ñi nga xam ne dañoo yor mentalité ne ki amul rek bokkul ci société bi ki am moo bokk mais ki amul bokkul kooku gën a am handicap. kon yaakaar naa ne war nañoo seetaat suñu bopp seetaat société bi ni ñu jàppee handicap yi su demee ba nga xam ne handicap yi dañuy tàllal seen loxo parce que dañoo ñàkk pexe am na ñoo xamante ne dañuy jàng ba am seen diplôme li tax ñu téye toog ci télé bi di yalwaan parce que dañoo ñàkk pexe li tax ñu ñàkk pexe mooy amuñu ku leen dimbale. amuñu ku leen dimbale da ngay gis koo xamante ne day wax ak nit ci internet bi Instagram bi wala Facebook bi nga nekk handicap di waxtaan ak nit ki xam nga damaa bëgg liggéey ngeen di waxtaan ba mu ne la dinaa la jël ne la yónnee ma sa CV nga yónnee ko CV mais bis bu la recevoir bureau ba xam ne handicap nga rek dalay daal di rejeté waa léegi su fekkee ne dañ leen a rejeté ñoom waa léegi ñoom nan la ñuy dundee te ñu war a am borom kër war a am doom war a sëy war a nekk seen kër di gérer comme ñëpp lan moo tax ñu war leen a rejeté lan moo tax ñu war leen a rejeté nit ñi nañu seetaan seen bopp dem na ba ci nga xamante ne ndeysaan da ngay gis koo xamante ne sax day bëgganteeg nit ci Instagram bi wala Facebook bi fekk handicap la handicap yi nag boobu côté man tamit condamné naa leen ci boobu côté cër bi nga xamante ne yàlla dala koo xañ bu ko nëbb parce que yàlla lim la xañ am na leneen lu mu la dencal yàlla lu mu xañ doomu aadama rek am na leneen lu mu ko dencal kon bu fekkee ne dangaa jël maanaam handicapé nga rek ngay nëbbatu tey di wax ak nit ci Instagram bi wala ngay wax ak nit ci WhatsApp bi ngay nëbb say cër nga xam ne ci kaw rek ngay wane doo ko wan ne man handicap laa damay soox wala damaa yori bekke dama la koy wan nii laa mel boo may bëgg danga may bëgg si nii ma mel soo ma bëggul nga xam ne bëggoo ma ci nii ma mel bu leen di nëbbatu kenn gënu leen bu leen di nëbbatu wane leen seen bopp xam ne ci société bi ngeen bokk ki nga xam ne dafa am handicap bët ak ki nga xam ne dafa am handicap loxo ak ki nga xam ne dafa am te am na ci ñoo xamante ne macha allah yàlla da leen a may wërsëg ñi ci ëpp dañoo nekk nit ñoo xamante ne nit ñu am wërsëg lañu yàlla da leen a séddee wërsëg kon bul leen beddi nañ leen boole ci société bi parce que ci société bi la ñu bokk loolu mooy dëgg. mais ñoom tamit nañu wane seen bopp bu nu nëbb seen bopp nit ki ni nga mel wane ko buy fier ci ku nekk ni nga mel noonu la yàlla bindee wane ne nii laa mel nii la ma yàlla bindee mais bul nëbbatu wala nga xool ne tey jii kat man awma ay car damay nëbb ne kii may bëgganteel awma ay car man de rek maa gis bëgg ma yaa ngi waxtaan ak man yaa ngi gis samay photo te dañoo mën a nangoo rafet dañuy jongo ma léegi mi ni ñuy toogee noonu mënoo xam seen cëri nu mel su ko defee yow nga daal di découvrir loolu rek découragé avant nag ngay découvrir loolu man dama lay won ne man nii laa mel damay taxawoon la sama bopp wala ma wax la ko man kat dama am handicap lii wala dama am handicap lii ku lay bëgg la te yàlla tax bëgg la ci loolu ndax am na nit ñoo xamante ne bëggeewuñu nit ndax taar bëggeewuñu nit ndax sañse bëggeewuñu nit li ñuy bëggee nit mooy ki nga xamante ne jikko bu rafet la personnalité la dignité la te dignité nag weesuwul nga mel nen wane ne man nii laa mel bañ koo nëbb manque de dignité nag mooy ki nga xamante ne day mel nee na ba pare di ko nëbb loolu manque personnalité la loolu ñàkk a gëm sa bopp la nit da ngay gëm sa bopp même su fekkee dangaa lafañ nga da ngay raam nee ko damay raam mais nit laa yàlla moo ma sàkk ku nekk bu doon sàkk sa bopp kon lan milliardaire ngay nekk wala nga nekk koo xamante ne urul ay ne ci àjjana sax yaa leen di dàq mais kenn sàkkul boppam nit ku nekk yàlla moo la sàkk yàlla mi la sàkk nag ni mu la sàkkee da ngay xam ne lii la yàlla sàkkee nga nangu dogalu yàlla te xam ne dogalu yàlla la kenn mënu ci dara man daal li ma leen di wax mooy fier leen ci seen bopp fonk leen seen bopp am leen personnalité seen bopp ci société bi ngeen bokk kenn mënul leen ci génne mais société bi nañu boole handicap yi ci ñoom ci seen bopp te xam ne ci lañ bokk handicap yaa ngi fii yor seen association yu mag yoo xamante ne di dimbalante seen biir yor seen natt yu baax yor seen i association yoo xamante ne dañuy lebalante xaalis seen biir soxlawuñu xaalisu banque am na handicap yoo xam ne soxlawuñu xaalis banque am na handicap yoo xam ne du ñu tàllal seen loxo di yalwaan liggéey lañu xam ñii ñu ngi ubbi seen atelier jël seen benn machine ut seen tailleur mu leen di jamal ñuy jaay ñii ñu ngi daaj seen i balu fëgg jaay di jaay ñii ñu ngi toog yor seen palaat di jaay seen gerte di saaf di jaay am na ñoo xam ne dañuy teg seen buntu kër ay fataayaak yu baax di jaay nit ñi di leen fa fekk te handicap boo fekk mu teg toog di liggéey yërmaane day am ci yow ba boo bëggul woon a jënd sax da ngay jënd parce que da nga koy yërëm
kon nañu gëm seen bopp te xam ne ci société bi lañ bokk waaye société bi it nañu xam ne ci ñoom lañ bokk. balaa ñoo jàll nag dañuy dem ci sunu sponsor bi nga xamante ne nee naa la saa su nekk duñ ko fàtte ndax moom moo waral émission bi muy saabu Santana bi nga xamante ne nee naa la muy saabu boo xam ne day dindi cat di dindi làmmiñ di dindi lépp lu sa yaram waaye ñu am fi qualité boo xam ne qualité bu baax la nee naa la seddaay bi boo ko jëlee utiliser ko di nga xam ne qualité bi qualité bu baax la ndax day defar yaram bu baax a baax a baax a baax waaye duñu fàtte nag abajada bi nga xam ne nee naa la frotté la mu nekk frotté bu am solo boo xamante ne dafa baax ci yaram kon di wax ne rek suñu sponsor ku bëgg ci yëf yooyu rek da nga ñëw fii si arrêt 54 bi numéro bi dina affiché si suuf dinañ la wax naka ngay def ba jot ci waaye duñu fàtte nag suñu mbokku chrétien yi ndeysaan ma ci waxaale sama xarit bi sama dëkkandoo bi kooku Hélène lañ koy wax Hélène borom supp yu neexi macha allah Hélène borom dara yu rafet yi nee naa la ku bëgg dara jasner dara basé riis yoo xamante ne weex tàll mu ngi ciy jaay yu baax macha allah mu nekk koo xamante ne nee naa la ñoo dëkk muy préparé fête di ñaan rek suñu mbokku chrétiens yi ñoom it yàlla na leen yàlla yóbbu ci Noël bi ci jàmm ak salaam ñu dund ko ci jàmm ak salaam ñu génn ci jàmm ak salaam ndax suñuy mbokk la ñaa ñun ñëpp ñoo bokk nekk kon yaakaar naa ne ñoom it dañ leen di ñaanal seen fête ndax fête bi seen fête la di leen ñaanal rek Noëlu jàmm képp kuy chrétien ñoo ngi lay ñaanal Noëlu jàmm nee naa la ñoom suñuy xarit lañ suñuy am di jàmm lañ waaye di kontaane Maymuna mi nga xamante ne nee naa la moom mi nga fegg ca wet ka nee naa la ku mu jaayul laax guddi neexul ay laax yu baax lay jaay ñu ngi koy kontaane bu baax a baax di gërëm ñëpp di sant ñëpp di kontaane sama xarit ba mami moom tamit sama dëkkandoo bu baax la ñoom ñëpp nee naa la du ma fàtte sama dëkkandoo yi ba tey rek ñuy waat si thème bi nga xamante ne nee naa la tey moom la ñuy waxtaane di wax ne nag sama naataango yi wéetal nañ ma torop nag sentir naa leen ci sama plateau bi nee naa la saa su nekk dama leen di bégee ndax ñoom nekk nañ ñoo xam ne samay rakk lañu samay xarit lañ samay soppee dama leen a bëgg lool nag waaye duñu fàtte nag di ziar diaspora bi du ma leen fàtte xam nga ci nuyoo bi dama ko fàtte maa ngi leen di nuyu bu baax diaspora bi waa Italie waa Espagne waa France waa Maroc du ma leen fàtte waaye duñu fàtte nag gàmmu nag yow dangaa bokk ci suñu émission bi nga xamante ne ma nga ba Gabon moom nee naa la ci émission bi la bokk nee naa la moom day saa su nekk bëgg suñuy def émission rek mu woote dugg ci biir gàmmu ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar tey nag sa xarit ñëwul ñu ngi lay kontaane bu baax di la bégee bu baax a baax ñu ñëwaat nag ci suñu thème bi nga xamante ne nee naa la tey moom la ñu indi muy handicap nee naa la saa su nekk handicap nekkul ci ay cër handicap ci xel la handicap ci xel la nit ñi nañu delloo si waat seen xel yi te xam ne handicapé yi ci ñun lañu bokk ci société bi lañu bokk handicapé yi ay yaay lañu handicapé yi ay papa lañu handicapé yi ay borom kër lañu handicapé yi mën nañ nekk sax président waa handicapé yi mën nañu nekk président mën nañ nekk président mën nañ nekk ministre doo gis assemblée nationale man gisaguma ko bokk wala bu fekk am na te gisuma ko ñu ne handicap bi député la wala handicap bi maire la wala handicap bi ministre la pourquoi pas ñuy jàng ba am seeni diplôme war nañoo mën a am loolu war nañoo mën a bokk ci ministre yi war nañoo mën a bokk ci député yi kon handicap yi nañ leen boole ci réew mi te xam ne ci lañ bokk nañ bàyyi di beddi nee naa la saa su nekk handicap du nekkul ay cër handicap xel la am na ñoo xamante ne ndeysaan ñu ngi dox ci réew mi di dox di sañse ba jekk ba rafet di dox ci dëkk bi waaye ay handicap bu xel lañu ndax seen xel yi comme xelu dof duñu wax lu baax duñu def lu baax xam nga ki nga xamante ne tey dafa jàkkaarloog doomu aadama tàngal dawlin ba mu tàng nga sotti ko kooku handicap la ndax handicap rek mooy def loolu ndax ki nga xamante ne dafa ànd ak sagoom du jàkkaarloog nit seex tuñam ba mu lang màtt ko ba muy lang nga sànni bàyyi mu dem loolu kooku handicap la waaye handicap weesuwul ki nga xamante ne nee naa la day jàkkaarloog doomu wujjam tàngal ndox ba mu tàng mu sotti ko yàq addinaam waaye xam nga kan moo gën a nekk handicap ki nga xamante ne day ñëw fekk maanaam nekk ak wujjam mu yor ay doomam nga ne samay doom nañu tekki waaye ay doomam bu ñu tekki nga dem ci sëriñ toog liggéey ko dëddale ko ak ay njabootam jël ay njabootam naawtal leen ñuy tox cigarette di naan sàngara di sàcc di def lu bon kan moo leen ko teg seen wujju yaay wala seen tante wala ku ñu nekkal ci kër gi wala seen xarit ñoo am handicap bu gën a yées te handicapé te ñu ngi ci société bi te nit ñi di leen fi bàyyi kon nañu bàyyi ñi nga xamante ne ay handicapé lañu ñu yaakaar ne yow handicap nga waroo bokk ci société bi waroo am jëkkër waroo am liggéey bu baax waroo liggéey ci entreprise yi déedéet handicapé yi si ñun lañ bokk nañ leen ci boole ci ñun lañ bokk nañu bàyyi handicap yi ñuy beddi am na ñoo xam ne handicap bu bët lañ yor dañuy jàng ba am seeni diplôme kon nañu xam ne rek handicap nekk na loo xamante ne nee naa la maanaam handicap bu xel daal moo am waaye handicap bu cër amul
handicap bu xel moo am waaye handicap bu cër amul nañ leen boole ci société bi la ñu bokk te xam ne lu ñu mënul xar ñaar dañ koy boole mu nekk benn nee naa leen société bi mayonnaise la ku ne da ngay càpp kenn du ko omelette kon nañu bàyyi ñi nga xam ne ci lañ bokk ñu boole leen ci bar leen a beddi te xam ne ci ñun lañ bokk xam naa damay laaj sama caméraman rek bu dee waxtu yi des na lu bari ma continuer tey moom damaa taañaañal di ba tey sama caméraman moom ndeysaan day jékki-jékki rek ne ma tàllal ma juróomi baaraam yi ne ma émission bi jeex na émission bi nag xam nga tey ndeysaan na mu waroon mel sax xam naa da ko mel ndax damaa wéet waaye nag dañ koy gérer nee naa la fii Kifne TV la Kifne la mooy télé bi nga xamante ne nee naa leen fête yi décembre dañu ngi ci fin d'année bi di ngeen gis lu bees tàq ay plateau yu bees tàq ay plateau yu am solo nee naa leen fii la kër gi la maison nee naa la loo xam ne dañ koy dëppee borom barrière or bi loolu xoolal ci kaw ci kanam rek ci lu baax la jëm nee naa leen na ñëpp xaar plateau yu bees yi nañu xaar émission yu bees yi ñu ngi ñëw léegi dal seen kaw di wax ne rek DJ Ella ak xale yi ñu ngi ciy liggéey lu am solo waaye di fàtte nag di ma fàtte di ziar ñi nga xamante ne waa weekend bi xam ngeen ne xale yi ñu ngi def ay émission yu am solo plateau yu am solo di def ay weekend yu am solo di kontaan ci ñoom bu baax a baax di leen wax ne ñu xaar ci at bu bees bi dina ñëw ak yéen ci émission yu doy waar plateau yu doy waar di wax ne rek lépp dina neex insha allahu rabbi te ci kaw ci kanam ci lu baax waaye comme sama caméraman nee na 10 minutes laa des xam naa damay ñëw rek daal di tàggatoo comme xam ngeen ne tàggatoo bi yenn saa day xaw a jël temps ndax damay nuyu xarit nuyu am di jàmm yi nuyu samay mbokk nuyu waa diaspora bi tàggu leen di wax ne rek ba tey ñu ngi kontaane ñëpp di bëggee ñëpp di sant ñëpp waaye di ñu fàtte nag di gërëm ki nga xam ne mooy sëñ Moustapha kooku mooy borom kër gi nee naa la duñ ko fàtte saa su nekk dañ koy ñaanal yàlla jëmale ko ci kaw ci kanam ci lu baax fi mu bëgg kër gi egg yàlla na fa kër gi egg waaye duñu fàtte nag di gërëm sama caméraman Wos maa ngi lay gërëm bu baax di la sant di la kontaane DJ Ella maa ngi lay bëggee bu baax di la kontaane di kontaane Chérif sama doom ci waaye du ma fàtte Baara mi nga xam ne nee naa la ku mu filmé wul baaxul maa ngi lay ziar bu baax di la kontaane di kontaane yi nga xam ne ñoo laa daan toogandoo fii chaque mercredi di wax ne rek tey ñëwuñu waaye nag di wax ne rek beneen àllarba xam naa dinañ ñëw incha allah di bëggee ñëpp di kontaane ñëpp di kontaane sama téléspectateurs yi nga xam ne saa su nekk dañ may seetaan maa ngi leen di bëgg waaye nag du ma fàtte nag tey dama am koo xam ne dama koy souhaiter joyeux anniversaire muy ki nga xamante ne mooy sama doom Acci maa ngi lay souhaiter joyeux anniversaire di la wax ne happy birthday Acci dundal wéral yokkal yaa xam loo bëgg ak loo bëggal sa bopp yal na ko yàlla def sama seexu doom bi yal na la yàlla defal jàmm Acci mi gën borom xolu jamaa bi nga xamante ne daa bëgg ay tantaam bu baax a baax foofu laa lay ñaanalee rek yàlla na nga dund ba teral sa ndey yàlla mën na ko yàlla def teral sa baay yàlla may la nga nekk ministre wala député pourquoi pas sax nga nekk président Acci happy birthday dundal wéral yokkal maa ngi ñaanal ñëpp jàmm yal na ni yàlla defal jàmm ba mercredi incha allah. yow mi jàkkaarloog télé bii di Kifne TV abonneel te daal di partager suñu vidéo daal di koy aimer Kifne TV moom mi nekk ci suñu kanam nekk ci suñu xol yi ba nekkal ñu fu ñu nekkul Kifne TV Sénégal